ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci sant suñu borom subhaanahu wa taala ci cant goo xam ni am na fu mu tàmbale waaye du am mukk fu mu yem ci tawféex yi nga xam ni defal nañu ko te ñu lot ci lool waaye tawféex yooyu yëpp li muy màgg li muy kawe dafa am ci fu mu jaar mooy jëm ji toog di Mawlana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayd di ko ñaanal gudd fan lool gu ànd ak wér ba mboolem ay naalam yëpp mu àggale ko gën gaa rafetam te ñu ànd ko ak moom suñu borom subhaanahu wa taala saxal ñu ci keppaaram waaye mu defal ñu waaye te gàttandoo ñu bëgg gu sax dàkk ci moom bëgg goo xam ni waxtu wu nekk day dolliku mooy cofeel gu sax dàkk suñu diggante ak moom di ñaanal mbokki taalibe yi yëpp di jékkati kàddu ci turu diwaanu Thiès ak diwaanu Mbuur ci turu Alaaji Asan Kan ak mbokki taalibe yëpp di xamal ni Mbàkke sant ak cant goo xam ni amel nañ la ko te lott ci lool kon cant googu nag ñun ñu ngi koy seeral suñu borom di ñaan suñu borom mu dëgg ñoo dëgëral te kàttanal ñu bu baax a baax ndax dafa am jëf yooyu ay du ak pexe koy maye ak njàmbaar koy maye waaye ndimbal suñu borom bi mu ñu defal te ñu yëg ko waaye yëge ko ci sa jëmm mooy yàlla dañ ko yëge ci sa jëmm kon loolu mooy màndargal kàddu yi may wax mooy kàddu cant ndax li ñu am lépp ci bés bii lañ ko amee muy suñu bés mboolem lu ñu mën a am rek maanaam bu ñu ko tuddee bés bi dañ koy tuddee noonu bés rek waaye bés bi dëgg mooy bés bi kon ñu ngi feddaliwaat suñu laxasaay bu baax a baax feddaliwaat it suñu bëgg bu baax a baax te xam ni bëgg gi dong moo ñu mën a jariñ ndax sëriñ bi lu mu ñu bëgg waaye bëgg gi ñu koy bëgg moom mu ànd ak dëggu pas-pas bu dëggu bu sell lal ko loolu moo ñu mën a jariñ kon ñi ngi feddaliwaat suñu laxasaay te fas yéenewaat yeewaat ko bu baax a baax te fas yéenewaat dëggu ci bëgg la dëggu ci bëgg gi moo ñu mën a jariñ ñu fàtte lépp gën a yeesalaat suñu jaayante ak yow te fas yéene nag doon ay taalibe dong te fas yéene nag comme ni nga ko waxee rek ndax gëm nañ ni même boo ñu ko waxut xam nañ ni suñu borom moom lim ñu defal musu ko defal benn jaam bu mus a bind te loolu yëg nañ ko ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk di nga dund ci suñu borom subhaanahu wa taala loo xam ni boo ko doon bëgg a wax doo xam noo koy waxee sax te lépp ngi jaar ci yow kon nag te di la jéggalu nag ci rëcc yi ñuy dal ci teggin yeeg ci yëpp ñoo ngi la koy jéggalu xam naa ay jaam lañ matuñu ay ndongo yu xeebu lañ dañuy def ay rëcc ci teggin ak ci lépp waaye Mbàkke nag ñu ko jéggal bu baax a baax ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi te xam loolu lañ bëggoon a wax lépp lu ci jub ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu nga xamante ni te nañ ko bëggoon a waxee amewuñ ko noonu ñu xam ni jëmm ju doye di ju xeebu ëmb ak cofeel ak cant goo xam ne ci làmmiñam am na fu mu tàmbale waaye du am mukk fu mu yam ànd kook mbokki taalibe yépp ñu ngi jégaluwaat bu baax kàddu yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bi dama ni woon nag duma ci sànni ay kàddu waaye sama xol dafa tooy di tax nag bugguma di faral di sànni kàddu ci kanamu kilifa gi ndax koo nga xamante ni lépp cofeel ak yërmande képp la am jëmale ko ci ñun ñëpp loo def suñu borom wuññi kiiraay yëpp lépp mu koy gis kooku boo toogee ci kanamam da ngay lu wax dëgg yàlla waaye Mbàkke ñi ngi lay sant mbooloo mi ay jàmbaar lañ lool bu ma nekkee fi seen kanam moom ak responsabilité bi ñu teg ci sama gàll ci sama los ma xam ni tuuti naa ci lool matalewuma ko dara wax dëgg yàlla damay am kersa te ñii wax dëgg yàlla ay gor lañ gor yu set wecc lañ ndax sa liggéey bii amuñ ci xejj amuñ ci seen amuñ ci tàng na amuñ ci sedd na wax dëgg yàlla man bu ma leen xoolee sax gàcc ak kersa rek laay am ndax dogu gi ñu dogu bëgg gi ñu la bëgg
liñ naan li ngeen di faral di wax naan diine daf laa war a jaral sa lépp ñoom di wax dëgg yàlla ña nga foofu. ñun nag ñoo fa nekkul waaye mbooloo mu dogu la, mbooloo mu laxasaayu la. lañ daan wax ci saaba yi gis nañ ko ci ñoom wax dëgg yàlla te loolu nag seenub liggéey la. kon bis bi bisub cant la, ñun moom xamuñu koy sant yow waaye ñun yow rek lañu war a sant. kon ñi ngi lay sant fa cant tàmbalee te wutuluñ ko daya wutuluñ ko ab. wax dëgg yàlla dama am kersa lool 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 toog fi seen kanam waaye dama ne woon nag sëñ Abdou mi warta mën a wax ba noppi te loolu moom ci turu mbooloo bi yëpp cant googu ñu fësal la ko di ko seereel mbooloo mi yëpp. yàlla na ngeen yàgg a taxawee bés bi ñu yàgg laxasaayu topp ci seen gannaaw ndax loolu mooy sunu jariñ fii mooy sunu jariñ ëllëg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa moytihi wa salim. mbooloo mi ñu ngi leen di ziar di leen bal ak ci weeru tedd yi di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy aji màgg di aji tedd di aji sell di aji kawe lépp lu weer wi làmboo yàlla bu mu ump te bu ñu yàlla tàbbalee foofa yàlla bu ñu ci kenn ëppale dara yonent bi salaahu salaam suñu cant nag ñun ci yow rek lañ ko mën a jëmale ndax yow la ñu xam yow la ñu gis yow la ñu daj yow la ñu dégg yow la ñu yëg waaw yëg na fa ngay jógee ñun egguñu fa waaye day jël suñu lépp rek daxañ ko ci sa biir yow foo ñu eggale rek ñu xam ni foofa la waaw di la ñaanal fan bu gudd lool bu ànd ak wér ànd ak tawféex ànd ak taysiir yàlla ubbil la ay buntu magasin am ba li nga ko liggéeyal ci jaam ñi nga defal ko nu mu ko bëggee ci lu kawe njort ak njort suñu njort ñun ñi ak njortu jaam ñëpp waaw yàlla defal la li nga xam ni moom moo gën ci li mu yaxal li mu amal dara yonent bi salaahu salaam ñi ngi sant nag wax dëgg yàlla ginnaaw bañ la sante yow mi nga xam ne yaa ko yeeyoo dëgg ñi ngi sant ñi ngi mbokku taalib yi ñëpp diwaan yëpp muy Thiès muy Dakar muy Mbour muy feneen ak feneen sant gi nag waaw mënuñu ko yaxal daal mënuñu koo wax suñu làmmiñ li ñuy def daal ñooy di ko dund di ko yëg jël ko dugal ko ci sa cant yow ndax yaa xam ni ñuy santee ak fa ñuy yéegale ak cant waaw di la ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér ak tawféex ak taysiir waaw ñu ngi tam sant waa dëkk bi nga xam ni ñun ñooñu dalal fii boo déggee ma ne ñun mooy yow ak ñun bokk taalibe ak ñëpp waaw di ñaan borom bi mu defal leen lépp loo xam ne seen xel daj na ko ci te mu yiw waaw di sant nag waa Koote waa maanaam dëkk yu ñu wër yëpp fii ci Mbarasaan ndax ku lim juum ndax ñi féete Koote nga xam ne man maa leen gën a jege bu ñu ñëwee bu ñu jógee jëm si yow njëkkee ci man dañ ni fépp benn la daal di ñëw féete ci man waaw indi seen i ndab indi seen xel ak seen xalaat ba lépp jag kon nag ñoom amal leen ak cant waaw man nag xam nga wax moom dama ko xaw a tële waaye li ma yëg sama xol di ko dund yaakaar naa ne yéen ñëpp yéen a ngi koy yëg waaw ku xool tey seen xar kanam yi ni mu bellee xam ne am na li ngeen di dund seen xol loo xam ne ngeen ko wax kenn waaw li ngeen di yëg la di ngeen di dund waaw ñun foofu lañ nekk waaw ñu ngi sant itam wax dëgg yàlla diwaanu Kër Mbaye Fall yëpp ndax jàmbaar lañu vraiment am nañu passif te ñu ngi def seen kéem kattan ngir mbir yi jàkk lii nga xam ne moo nekk sama gannaaw de muy teraanga ji nga xam ne moom nga yeew ñu indil la ko amoon nañu yéene fii yëpp kenn du fi xaj waaw mais yàlla fi mu ko yemale ñun foofu rek lañu mën a taxaw waaye nag suñu yéene romb na foofa waaw bu ñu bañee nag wax ji jaxasoo dañ koy tënk foofu te xam ne li ñu yéene suñu xol mu nañ ko bëgg a mën a waxee duñ ko ni mënee waaw waaye defe naa ni bu wax tumuranke noppi di koy dégg moom defe naa ni bu tumuranke rek lépp dana mat jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di delloo ab nuyoo di leen delloo ab siyaare di leen delloo ak cant ak ngërëm di ñaan sunu borom bi nga xam ne moo nu bokk dajale ndax al arwaahu junudun mujannat roox yi ci wolof ay kuréer lañ bañu suñ borom bindee ca ësal ca lañu boolee yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim loolu yàlla moo ko def
nabiyul mursal li Mawlana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon amatut waaye kuñ solo moom du fi jóg ndax fi ne gaa yi njëkkoon doon dund yàlla nan ko bëgge woon di ko dund aajowoo ko ne nun ñi noonu lañ ko aajowoo kon faaw yàlla dinu gind ci ak leeram ci jamono bu ne kon nag yàlla moom mi nga xamante ni moo na fi bokk dajale bokk nu boole jamono wan na sa ruux yooyu yii ñu daje ci genn gu ruux bu daje ak leeru yàlla bàyyi ko ca jëm yàlla na yàlla saxal te gën a rafetal te seytaane bañ cee am cër jëf yi rafet na dayab rafet jëf yi rafet na dayab rafet ci taxawaay yi yëpp ma tàmbalee ko foofu ci jannatul kër Firdawsi kër Mbay Fall ndax yii ngeen def yëpp jëf ji da koy jiitu muy taxawaay ba ngeen taxaw foofa ci ndogal nit ñi bis bu set ngeen saxal ko te ay tut tànk rekk nekk ci yu dëggu yu dëggal yu sellal te jëm yàlla rekk a tax te ni ma ko waxee léegi ci jumaa ji li ngeen am lépp xajoon na ci seen bopp waaye da ngeen a jiital yàlla ci seen jëmm waaye du ngeen ko réccu tey du ngeen ko réccu ëllëg lépp yëg naa ko suñ mbokk yi di waa jannatul firdawsi Thiès ak waa Mbuur maa ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yi yëpp noonu it ni lañ ko defee barki démb ci sama teewaay muy ca jannatul firdawsi muy ndogal dëkk yi wër foofu yëpp ñu fexe ñu ndogul leen te cant gi li ci gën a kawe gën cee màgg mooy li ñuy def di ko jëmale ci jaami yàlla yi loolu mooy li ci gën a kawe gën cee màgg sama ñaan ak mbooloo meeg bokki taalibe daal gennu ñaan rekk la mooy yàlla na nu yàlla saxal fi moom saxinu rafet ànd bii nu ànd di dox jëm ci moom mu gindi ñu ci leeram gii yàlla bu saytaane am ci lu wàll loolu rekk mooy sama ñaan li ci des lépp mu ngi ci biir tawfeex ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf